bismillahi irrahmani irrahim alhamdulillahi rabbil alamin wasalaatu wasalaamu ala rasulillah muhammadin wa alihi wa sahbihi wa xadimi. mbokk yi kon ñëw ci xadiisu fukkeel ak juróom benn. tey na dañuy mottali laaye yam doon indi rek ci bunt bii di baabu zikril mawti, buntu fàttali ko dee ak gàttal say mébét ci àdduna. ma nga toll ci waxaala taala xatta ida jaa, ba nga xamee dikkal na ahadahum kenn ci ñoom almawtu dee. xaala wax rabbi yow sama borom irji'uni delloo ma la'alli ndax lee man amalu danaa jëf saalihan jëf ju baax fii maa ci la nga xam ne taraktu bàyyi woon naa ko. kallaa déedéet innaha naka loolu kalimatun ab baat la huwa moom qaa'iluha aji wax la ko rek. wa mi waraa'ihim nekk na seen gannaaw barsax ilaa yawmi yub'athun ba bisub dekk ba. suñ boroom day nettali foofu ci alxuraan yéefar yi bu ëllëgee ak ñi nga xam ne dañoo sàggan. moo tax mu ne da nga gis koo xam ne ba mu nekkee àdduna daa sàgganoon lool wan ginnaaw yàlla ak bis penc ak jëf-jëfi bis penc mu wan ko ginnaaw, mooy jëf-jëf ju baax lépp rek da ko wan ginnaaw yàlla. bu demee ba faatu dikkal ko nag day rëcc lool, daan ni ay sama borom boo ma delloo woon àdduna day danaa def lu baax. bu dee kuñ joxoon alal la mu ne alal ji nga ma joxoon danaa ci def lu baax. wala sax bu dee ku gàttañ li wala mu ne kon boo ma delloo woon àdduna day danaa jëf-jëf ju baax. suñu borom ne ko déedéet, loolu moom baat la boo xam ne moom da koy wax rek waaye du ko amal benn njariñ. lu muy mébét la rek waaye du am, ndax faatu moom boo xasee ñëw na. dig ba boo xasee mat ba faatu ñëw rek jeex na. da ngay tëdd rek ca bàmmeel ba daal ba bis penc ñëw bañ walaat bëfte bi nga dekki ànd ak nit ña dekki rek ñu war laa xisaab. waaye boo xasee faatu jeex na. bara sax buñ ko waxee mooy dundi gi nga xam ne moo dox ci diggante àdduna ak àllaaxira, mooy ñi faatu ba nekk ci bàmmeel yi rek. diggante boobu la ñuy tuddee bara sax, mooy diggante bi nga xam ne mooy dox ci nit ki bu nekkee ci àdduna ak diggante ba muy dekkee ba nekk àllaaxira. suñu borom diggante boobu rek a fi nekk, waaye nag day tëdd rek ba bis penc ñëw mu dekki, waaye delluwaat àdduna moom mënta nekk. fa ida nufixa dem waleef na fi suuri ca bofta ba fala ansaaba dit askan baynahum seen diggante wala yatasaaluun te duñ ko laajante. fa man saxulaat koo xam ne diis na mawaaziinuhu ay balaasam fa ulaayika ñi hum ñoom al muflixuuna way texe lañu. man koo xam ne xafat woyof na mawaaziinu ay balaasam fa ulaayika ñi alladiina ña nga xam ne xaasiroo pertal nañu anfusahum seen jëm bopp xaalidoon tey way sax lañu fii jahannam ci jahannam. talfahu dana lakk annaaru sawara wujuhahum seen xar kanam ya wahum ñoom kaalixoona way ñëkkal lañu fiiha ci biir sawara. suñ boroom day nettali ba tey ne bu ëllëgee bu ñu walee bëfte bi walu ñaareel ba ñëpp dekki ba taxaw jëm ci seen boroom. lañ nekk woon ci àdduna di topp askan ak diwoo ko jur diwee maamam, loolu du am foofa. loolu àdduna la yam, waaye amul bis penc moom duñ tal dara, duñ tala lijjanti diw ak diw ba ay askan wii la bokk, askan bu baax la bokk. foofu daal moom ngëm gu mat sëkk ak jëf ju sell, jëf ju baax rek moo fay jariñ, waaye aw askan moom amu fa njariñ. nit ñi ci boppam sax dañuy dawante seen biir, doom ak baay ak ñoom kenn du tal kenn. borom waxee wala yasalu xamimun xamima ak yawma yafirrul mar'u min axiihi, kenn du tal kenn daal duñ nekk di laajante ay askan ak dara. ngëm gu mat ak jëf ju sell, koo xam ne daal farlu woon na ci àdduna ba jëfam ju baax ëpp jëfi safaanam, kooku moom texe na. koo xam nag daa tàyyeeloon sàggan ba ay jëfam yu ñaaw ëpp jëfam yu baax, ñooñu nag nee na moom perte nañ perte bu wér a wér. loolu bu ko waxee mooy ñi gëmoon yàlla, waaye ñi nga xam ne ñoo weddi woon moom ñooñu moom dañu daal di tàbbi sawara sax fa dakk. bu ko defee nag talfahu wujuuhahum naaru wa hum fiihaa kaalihuun, sawara di lakk seen xar kanam yi di ko ñuulal kukk. bu ko defee boo xoolee seen kanam yi mu ñëkk naqaree xool. leen yedd na leen
alam takun ndax nekkutoon ayaat yi samay kiimtaan tut laa defi ko jàng aleykum ci yéen fa kuntum te ngeen nekkoon tukadiboon di weddi bi haa ci moom. suñu borom da leen nekk leen laaju yeddeel ne leen yéen daal ndax yónni moo woon ay yonente ci yéen ñu xamal leen may kan ak xamal leen la ma bëgg ci yéen ngeen jaamu ma ragal ma gëm ma wéetal ma waaye ngeen lànk weddi loolu taxoon ngeen def ko laaju yeddeel. xam nga nag suñu borom yónni gi mu yónni yonente yi ci la daggee woowu layu xamuñ la woon nam ko waxee ci alxuraan wa ma kunna muhaddibiina hatta nab'asa rasula balaa mbugal kenn day fekk yónni woon na ay yonente yoo xam ne ñooy bégle di xuppee ci loolu. bu ko defee nag bu leen laajee laaju weddeel noonu ne leen ndax yónni moo yonente yoo xam ne ñoo leen di xamal man maay kan ak dama bëgg ngeen jaamu ma te ragal ma ngeen lànk weddi waa sawara dañuy jatt seeni bopp rus ndax ne rabbana xalabat alayna shiqwatuna wa kunna qawman dallin. bu dee téere bii ñuy topp moom daa wax rek ilaa xawlihi taala nga xam ne diggante bu da koy tëb waaye dañ ko bëgg a jël rek maxnaa mi noonu nga xam dañ naan rabbana xalabat alayna shiqwatuna wa kunna qawman dallin. suñ borom de xam nañ ne lay wa moom amuñu aw lay amuñ luñ wax yónni woon nga yonente kay waaye ñun moom nu lànk rek sax ci ak réer ak it texee di buñ texee di rek tax daal ñu réer nanguñ laa gëm nanguñ laa topp. daane nag rabbana axrijna minha fa in xudna fa inna zalimun. suñ borom te nga noo delloo àdduna boo nu fa delloo daal te nga gis ne lañ nekkoon ca lañ nekk kon yaayoo nañ buugal kon waaw ñaan rek yàlla nga na nga delloo àdduna boo fa delloo de li ñu nekk lañ nekk woon ci àdduna duñ ko nekk woon mukk daañu taxaw temm ci jaamu la ragal la. waaw suñu borom moom xam nga loolu wax na ko ay yoon faatu moom bu xasee ñëw rek jeex na diggante bi ngay dund rek nga mën a defe lu baax ci nga mën a defe lépp. nga xam lam leen tontu mooy qaala ixsha'u fiha wala tukallimun dugg leen biir sawara te bu leen waxateeg man sax ci laaj bu jëm foofu ne ma delloon waat àdduna loolu moom bu leen ko waxati ndax du am mukk. teg ci innahu kaana fariqun min ibadi yaquluuna rabbana amanna faghfir lana warhamna wa anta xayru rahimin fattaqadtumuhum sixriyan xatta ansawkum dikri wa kuntum minhum tadxakun inni jazaytuhum alyawma bima sabaru annahum humul faizun. borom da leen wax leen leeral na yéen nag am na samay jaam ñoo xam ne moom yonente yaa yónni woon ci ñoom dañoo woote rek ñu gëm wéetal ma ragal ma di ma jaamu di ñaan sax ne yàlla gëm nañ la de yàlla nga nu jéggal te yërëm nu. yéen nag ñoom biñu nekkee di ñaan loolu di ma toroxlu la ko gëm da ngeen leen doon reetaan jàppe leen ay dof jàppe leen ñoo xam ne daal amuñu ay xel jàpp ne ñoom dañoo tekkiwu dara dof di jaamu loo xam ne moom amut mooy fattaqatum sixriyan. fekk nag moom yéefari ñoom noonu lañ daan def ña jot a gëm yàlla dañ leen doon ñaawal rek jàppe leen ay dof. suñu borom ne inna alladina ajramu kaanu min alladina amanu yadxakun mooy leen nag yéen reetaan googu ngeen leen daan reetaan ak leen saboote moo taxoon sax ngeen fàtte ma. borom nag ne inni jazaytuhumul yawma bima sabaru annahum humul faizun. ñoom nag lañ doon muñ mooy saboote gi ngeen leen daan saboote jàppe leen ay dof di leen reetaan di leen lor ñoom ñu muñ rek xam ne liñ nekk mooy dëgg gëm bis bii ma leen war a fayee muñ googu moo tax ma fay leen tey xéewalu aljana ak xéewalu texe. nga xam ne kon moom gëm yàlla muñ jaamu yàlla ak coono ya ak muñ bànneex yi nga xam ne day dox sa digg ak sa borom mënta ñàkk. day téere bi nag loolu ci tofal xaala wax na kam ñaata labistum ñaata ci ayaat labistum ngeen def ngeen sax fil ardi ci suuf si. xaalu ñu ne adada sinin li mu ay at xaalu ñu wax ne labis naa sax nañu yawman benn bis aw ba'da yawmin wala lenn ab bis. fas al laajal alhaadina way wàññi ña xaala mu ne in labistum saxu leen woon illaa xalilan ndir su gàtt law annakum doonte naka yéen
kuntum nekkoon ngeen ta'lamuun di xam. bu ko def suñu borom da leen di laaj laajuk ba tey bëgg leen a yaraangal ak bëgg leen a xamal leen daal da ngeen a perte ndax adduna ba ngeen nekkoon dafa jërut seen mbugal metti mii. leen laaj na leen waaw kaw suuf sa moom adduna ñaata at ngeen fa dundoon nga xam ne dund nga da ngeen koo jeexaloon ci di ma weddeeka mooy rek loolu ñaata at la. fekk nag tiitaangay bis bi ak mbugal yi ak naqar wa ñu nekkee day tax duñ xam seen xel duñ mën a jàpp dara. ñu ne ko suñu borom de yaakaar naa adduna am nañ fa benn fan wala xaaju fan. laajal sax ñu mën a lim rek ba xam ñun xamuñu fi mu ne. borom ne leen bu ngeen xamoon dëgg-dëgg de da ngeen xam ne adduna ngir su gàtt ngeen fa def ngir su gàtt soo xam ne mënoon ngeen ko jeexal ci gëm ma jaam ma wéetal ma ba agsi tey jii ma fay leen fayu xéewal. waaye nag da ngeen a texee di rek la muy gàtt ngeen jeexal ko ci weddi ma ak noonu ma. te ci afa xasibtum ndax jot ngeen andama naka nun xalaqnaakum sàkk nañ leen xabasan ci ak fo wa annakum ak naka yéen laa turja'uun def leen delloo si ilayna jëm ci nun. borom ne leen ndax da ngeen a yaakaar ne moom daal leen a sàkkoon rek ci neen noonu boyal leen ci àdduna rek def leen topp dara ngeen war a jeexal seen dund gépp ci am po déedéet. ak ndax da ngeen a yaakaaroon ne moom du leen dellu siwaat ngeen ñëw ba ci man mii ma xisaab leen baa leen sàkku fo taxutoon ngeen jaamu ma ak ngeen waajal bis bii ngeen war a dellu siwaat ci man moo tax ma sàkk leen. taala alam ya ñi ndax jotut lilladina ñeel ña nga xam ne amanu gëm nañ yàlla an taxshaa ci mu tiit qulubuhum seeni xol li dikrillahi ngir tudd yàlla wama ak la nga xam ne nazala wàcce na ko minal xaq ci dëgg wala yakunu te duñu nekk kalladina di mel na ña nga xam ne uutoo joxeef na leen woon alkitaaba téere ya min xablu ca bu njëkk fa taalata yàgg xalihim ci ñoom al amadu diir ba fa qasat te wow qulubuhum seeni xol wa kathir lu bari minhum ci ñoom faasixuuna ay saay-saay lañu. laay bii ci julli ñi la jëm suñu borom ña àndoon ak yonent bi ci saxaaba yi la ko jëmale di leen yedd ak soññ ne leen ndax jotul nag ñi nga xam ne gëm nañ yàlla seen xol tiit ragal yàlla di fàttaliku yàlla nga xam ne saa yu déggee alxuraan rek wala ñu dégg turu yàlla seen xol day tiit delluwaat ci yàlla. loolu daal jot na ci ñi gëm yàlla seen xol mel noonu. jot na it ñu bàyyi xel bu baax alxuraan ji nga xam ne yàlla da ko wàcc muy dëgg da ko wàcc ci yonent bi ngir mu leeral ak di ci jàngale. mais nag bu ñu mel ne leen yedd leen soññ ne leen bu leen def ne ña nga xam ne dañ leen a joxoon téere ya mooy xeet yu njëkk ya rek yàlla yónni ci ñu ay yonente jox leen ay téere wàcc ci yonente ay téere waaye gannaaw ba nga xamee ne yonente bi jóge na fa ba am ab diir daa mujj seen xol wow ñu fàtte téere yooya toppatuñ ko mel na lu bàyyi diine ji nekk ci yeneeni mbir seen xol wow. wala ñu bari ci ñoom sax dañu mujj doon ay saay-saay di jëf-jëf yu baaxut. boobu nag saxaaba yi ak julli ñi la doon yedd na leen bu leen mel ne ñooña tey jot na it nag seeni xol moom tiit rek ragal yàlla ak di fàttaliku yàlla fa kenn toll. wal aayaatu fil baabi ci buntu ba kasiratun aji bari la maalumate lu ñu xam la laa yi da koy yemale foofu waaye nee na nag ëpp na yi laay yu baree bari mënoon na koo rotal fii ci buntu bi muy jàngale yim ci indi sax xaw naa bari moo tax nu xaw ci yàgg démb ak tey nu taxaw noonu bu ëllëgee nu jël xadis bi nga xam ne moo ciy sës.